salaam cher abonné salaam gars yi ñu ngi leen bëggee di leen ziar bu baax comme ni nga ko yàgg di defee ñu ngi leen indilaat si vidéo bi ay secret ay astuces yi paris sportif si si bet ay secret yi am solo donc fekk yow mi seetaan vidéo bi fekkee abonné ko chaîne ba nga abonné chaîne bi nga activé cloche de notification bi dina la permettre saa yu ñu dugalee vidéo ñu notifié la ko nga jot notification bi seetaan vidéo bokk si ñi ko njëkk a seetaan bokk si ñi njëkk a bénéficié wu ci astuces yeeg secret yi ñuy dugal suñu chaîne bi ay astuces ay secret que ñu ci dugal kon donc gars yi dee leen like vidéo yi ngeen partager chaîne bi gars yi ngeen di partager vidéo yi ngeen di partager vidéo yi ngeen di partager chaîne bi pour dañu may doole gis ngeen heure yi ñu jóg leen defal vidéo rien que pour wan leen ay secret ci paris sportif. Donc comme ni ma ko waxee ci vidéo bi bon dinaa leen wan benn application boo xam ne dina leen joxe score exact application bi ñu bëri am ngeen ko seen portable te xamoo leen woon secret bi fu mu nekk dinaa leen ko wan tey mais du ma wax ci commencement vidéo du ma wax ci digg bi du ma wax ci fin bi donc soo bëggee bénéficier ci secret yi may dugal ci vidéo bi yëpp kon jëlee sa temps nga seetaan vidéo bi yëpp parce que dafa nar a am solo pour ñi soxla ay code promo pour inscription Linebet pour am bonus 200% ak chaque vendredi ak chaque lundi code promo baa ngi da ngay ubbi ak sa compte Linebet di nga permettre ngay am bonus yi. pour ñi bëgg ay coupon tamit mën ngeen dugg sama canal télégramme mooy premier lien bi ci description vidéo bi ay coupon gratuit fa la ñuy duggal chaque jour ay coupon gars yi di valider donc gars yi vidéo bi tey secret yi dafa nar am solo parce que gis nañ ñu bëri dañuy am ay problème ak Linebet dañuy am ay problème mu dépôt ay problème mu retrait ay problème authentification bëri na ay problème dañuy gis sax ñu jékki-jékki déconnecté sa compte Linebet déconnecté sa compte pour si mën a duggaat problème yooyu bëri na ku nekk da lay contacter di ko wax mais soo gisee parieurs yi mag yi duñu yor benn application dañuy yor ñaari application ñaari bookmaker maanaam dañuy utiliser Linebet ak benn application mais maanaam Linebet si commencé indi ay problème ñoom ñu dem utiliser beneen bi du leen yàqal seen jeu ñu commencé mu gën a mën a miser gën a mën a jouer te gis nañ tamit ñoo xamante Linebet jiw leen suñu waxantee dëgg bañ dalee jouer ba léegi duñ fa jàpp donc gars yi il est temps ñu changé jéem xool feneen beneen application te gis nañ ne am nañ beneen application moom di nga ko mën a defee dépôt retrait sans problème biir Sénégal sans problème te application bi c'est facile à utiliser application bi méttiwul moo Linebet ñoo niroo mais bokkuñu parce que am nañ différence bokkuñu donc gars yi te application boobu nañ leen bëggoon wan nooy def ba am ko noo koy inscrire parce que inscription beeg yooyu yëpp am nay secret donc si jëlee sa temps nga suivre soo xoolee suñu compte ñu ngi ci 5 millions ak application bi ak ci game bi seen game bi moo nekk nii mooy game sànq fa laa nekkoon 4 millions laa nekkoon bon je suis maintenant à 5 millions presque bon gañe naa 1 million quoi 1 million si moins de 30 minutes si game bi rek donc gars yi seetaanal vidéo bi bon ma expliquer leen lépp par détail ngeen mën koo def ngeen mën koo comprendre sama lien canal télégramme tamit naa fa dugal application Linebet bi pour ñi nga xamante ni duñ mën a dugg ci site bi mais naa leen expliquer lépp ci vidéo bi ci biir site bi ak lépp mais soo ko mënul rek demal sama canal télégramme dinaa la fa woon application bi nga ñëw yeggali vidéo bi soo ko installé ba pare parce que inscription yooyu yëpp da nga ciy wan benn secret donc gars yi application bi Linebet la tudd pour ñi ko xamul Linebet moo nekk nii ci kaw léegi Linebet benn bookmaker la mën nga def dépôt retrait ak Orange Money sans problème donc léegi dañu lay wan nooy def ba télécharger Linebet loolu moo nekkoon première astuce bi am na yeneen astuce yu des après ci vidéo bi kon donc jël sa temps nga seetaan vidéo bi mu jeex tàkk léegi gars yi soo ñëwee ci site léegi gars yi soo bësee deuxième lien bi ci description vidéo bi ci site bii la lay léegi su la indee site bi léegi nga bës fii nii télécharger bon soo bësee télécharger léegi après nga télécharger application bi donc da ngay bësaa télécharger léegi mu jeex léegi soo télécharger application bi léegi da ngay installer sa portable léegi soo ko installer léegi xamoon leen étape bi ci topp gars yi étape bi ci topp mooy créer compte Linebet léegi compte Linebet ngay wan na ngay créer li xam nga déconnecté sama compte bi léegi dama leen wan ni ñuy créer compte Linebet gis na application bi nii la mel soo ñëwee application bi nii la mel léegi dama leen wan nan ngay def ba créer compte Linebet léegi gars yi soo installé application bi lii la lay indil léegi soo installé application bi lii la lay indil léegi soo leen indee léegi nga bës inscription fii nii bon fii moom doo am problème mu numéro quoi maanaam doo am problème numéro parce que application bu bees la mosoo ko utiliser li da ngay ñëw inscription nga bës inscription nga bës par téléphone baax na te moo gën a gaaw quoi léegi soo bësee par téléphone fii da ngay def sa numéro ci kaw sa numéro rek ngay bind fii nii sa numéro rek ngay bind quoi fii nii sa numéro lu mun sa numéro quoi numéro bu am Orange Money tamit baax na quoi sa numéro Orange nga dugal ko foofu
léegi soo ñëwee nga activer cloche bi, soo activer case bi quoi mu verte quoi nii. léegi soo ñëwee ba fii bon case bi ci digg bi nii troisième case bi foofu tamit am na solo nga bind code promo bi nga xam ne officialisé nañ ko par linebet AB 221. gars yi gis nga code promo linebet baa nekk nii boo xam ne moom moo lay permettre nga mën a am tamit bonus 500% bi 500% la bu 200%. am nay avantages yu bëri soo xoolee yaa ngi si game sànq soo gisee ma nga woon sama compte mu def ba yéeg 5 millions donc li tamit am na si solo am na secret soo xoolee surtout si yaa ngi si game beeg yooyu noonu quoi. donc gars yi ni lañ créé surtout ngeen bañ a juum code promo bi en majuscule la AB en majuscule 221. donc gars yi li moo nekk code promo linebet bi. léegi gars yi gis na soo ñëwee ba bind lii yëpp soo bindee créer compte bi nii yëpp dina la permettre nga am ay bonus am règle maanaam règle compte bi baax na nekk na compte bu fiable. soo paree nga capture d'écran say coordonnées surtout loolu capture d'écran say coordonnées denc ko sa portable bii moom du la déconnecté sa portable loolu moom mën nga bàyyi compte bi at du ko mës a déconnecté mais da ngay capture d'écran nga denc ko. léegi soo paree nga valider tous bi compte bi créé woon na léegi gars yi gis na ni ñuy créé compte linebet gars yi ñu partagé ko gars yëpp secret bi ak astuce bi sama lien télégramme naa leen fa soo leen fa duggee mooy premier lien bi ci kaw di ngeen fa gis application bi di ngeen fa gis tamit nan la ñuy créer ak lépp ak ay coupon linebet lépp dina fa dugg. donc gars yi dañuy jàll ci deuxième secret bi mooy bi ma leen wax ci score exact yeeg application bi nga xam ne yéen ñëpp yor ngeen ko seen portable te xamoo leen ne mën ngeen see gisee score exact naa leen wan résultat yi. léegi gars yi soo leen xoolee gis na nee na moo leen wax parieurs yu mag yi dañuy yor ñaari application maanaam gis na angi si bet ak linebet kese linebet moo nekk nii moom laa leen wan sànq application bu nekk bu fiable la bu parieurs yu mag yëpp dañuy yor ñaari yëpp topp. gars yi nag fii gis nañ ni ñu bëri yor nañ seen portable bi Bichoga mais xamuñu ne Bichoga mën nga see gis ay score exact maanaam Bichoga am na ñoo xamante ne dañ fay analyser ñoo xam ne dañuy analyser match yi di ko saytu di ko jàngat ñooñu dañuy maanaam ñoo xam ne dañoo am xam-xam si wàll boobu dañ ñoo lay proposer score exact yi la proposer ay pronostic mais nekkul day jàpp à chaque fois mais ñoom dañ la wan ne kii mooy favori wan la analyse bi yëpp nga soxla yëpp ci information marché bi maanaam ñoom ni nga ko décortiquer ni nga ko saytoo. soo xoolee soo bësee hier fii démb soo ñëwee ci fii nga dugg ci match Villarreal bi publicité bi soo ñëwee ci match Villarreal bi nii gars yi vidéo mi ngi gudd nag mais soo bësee match Villarreal bi léegi da ngay ñëw da ngay pousse côté bee maanaam nii ngay def côté bii nga jëm quoi da ngay pousse noonu nga pousse gis soo poussé mu indil la analyse bii moo am solo match boo bëgg rek da ngay bës analyse gis soo bësee analyse ñoom ñu ne kan moo nekk favori ñu ne Villarreal moo nekkoon favori nul 21% kii 16% la amoon. donc léegi lii moom dina la permettre nga mën a xool kan mooy favori ci marché bi léegi soo jógee foofu gën soo wàccee ci tableau bi lii mooy tableau score exact ñoom tableau bi da nga lay won ban équipe nañu wax ne moom mën na dóor score exact bi ci lu wóor. donc soo xoolee marché bi score exact bi gën a am doole soo xoolee da ngay xool pourcentage yi da ngay xool pourcentage bi gën a am doole mooy 11,9 bii nii 11,9 bi soo xoolee moo tombé ak 1-0 bi. donc yow mi duggoon ci application bi fii bu Bichoga bi nga xool ne pourcentage bi ëpp bi mooy 11,9 bi score exact 1-0 soo ñëwee gis na score exact 1-0 la jeexee donc loolu dina permettre nga gagner te soo continuer wàcc ci application bi dina permettre nga mën a am maanaam information yi nga soxla yëpp gars yi analyse nañ lépp décortiquer ko lépp dina la mën a permettre kon donc gars yi soo bëggee match boo xam ne bëgg nga xam affaire yi information am say information donc da ngay ñëw ci match bi Bichoga nga dugg analyse xool kii favori yooyu yëpp da nga ko fay def jàngat match bi yooyu yëpp gis na nii kese la donc gars yi Bichoga ñu bëri yor nañ ko te xamuñu woon ne mën nañ see analyser ay match mën nga see xool ay score exact mën nga see xool yu bëri score exact mooy da ngay xool pourcentage bi ëpp doole boobu mooy wane ne boobu mooy favori quoi. donc gars yi fii la vidéo bi bàyyi ñu yemale fii vidéo parce que dafa gudd donc yow mi seetaan vidéo ba fii bon ñu ngi lay wax nga abonné nga liké bon affaire yooyu quoi ngeen partagé vidéo bi ñëpp jot ci gis ngeen heure yi ngeen def vidéo yi moo la sama canal telegram mu ngi ci description vidéo bi ñaari lien la premier lien bi mooy canal telegram deuxième lien mooy lien linebet bi surtout loolu linebet bi ngeen koy partagé ko seen gars yi application bi ngeen partagé ko ñëpp jot ci surtout loolu
campagne bi da ngeen jàpp ñun ñëpp ñu partagé ko pour ñi nga xam ne ñu ngi éviter problème bu dépôt yi problème retrait te képp koo ko partagé da nga koy partagé wala na ko code promo bi ñu ubbee linebet pour mën a am bonus mooy AB 221 moo nekk nii en majuscule. donc gars yi ñu ngi leen jox dig daje ci vidéo beneen bii di ñëw incha allah di leen indi lii yeneen secret yi gën a bees comme chaque fois ni ñu koy defee donc ñu ngi wax nga abonné nga activer cloche de notification yi.